saako bi ngeen seen ni nag mbir bu doy waar la nekk xew-xewu jamono boo xamante ne kenn mësu ko gis wala it bu amee ñu ko mës a gis tamit bëriwul ndax li ngeen gis ni ab oto mbalit la li waajitee ab saako la boo xamante ne benn xale bu jigéen bu ndaw moom la ñu daal di gis ci biir oto mbalit bi nga xamante ne ñu ngi ko doon waajal yóbbu bi nga xamante ne nag ñiy toppatoo mbalit yi dégg nañu lu yëngu ci biir saako bi ci la ñu ko yëngal daal di ci fekk ci la ñu daal di gis nag benn nit ko nga xamante ne mi ngi yëngu ci biir saako bi te kooku du kenn ku dul xale bu ndaw bi nga xamante ni ab innocente la xamul dara nit daal di ko jël def ko ci saako boole ko ak mbalit mi daal di ko fa sànni. ñu bari nag benn wax daal la ñuy wax ci ñi nga xamante ne ñoo fa teewoon ñu ci bari am nañu yaqin ne am nañu kóolute ki def lii mënta nekk yaayam ndaxte mënuloo jur sa doom mu dem ba toll nii nga nar ko sàkkalee nii pexe amoo lenn looy xalaat lu dul di ko dugal ci saaku di ko yóbbu ci ab oto mbalit ngir mu sànkoo foofu xëy na rek suñu borom comme li ñuy wax ne rek moom mooy borom bakkan képp ku dund moom la ku deewit moom la moo sàmm xale bi ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci oto mbalit bi daal di gis lu ni mel di wax ne rek suñu dëkk bi nga xamante ne nag mooy Sénégal insécurité biñ ci doon wax lii firndeel na ko ndax yu ni mel dañ ko daan dégg rek ci yenn dëkkaan yi waaye bu ñu demee ba léegi Sénégal lu mel ni ñu ko fi gis war nañu xoolaat bu baax a baax jikko yi war nañu xoolaat doxalin yi di wax ne rek police mi ngi def enquête ngir ñu découvrir ki nga xamante ne moom moo def jëf ju ñaaw bu ni mel dinañ leen ko toppal ngir xam fu wànnent di mujjee ki gëtam. ci oto bi dañ ko sànni oto mbalit bi dañ ko sànni moom saako bi léegi di ko xam mais dina feeñ kii du bébé bu ndaw defal ni ci oto bi dañ ko sànni oto mbalit bi. La Lune TV, plus proche, on s'entend mieux.